من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xaq di ñaan borom subhanahu wa taala ba ñu jégal ñu ñëwaat beneen yoon ci fàttali naka la ñuy defaree julli tey nag ñu ñëw ci koo xam ne da ngaa fàtte rukoo léeg-léeg mën naa nekk del xol damay ñëw di julli daal di jàng daal di def sama li nga xam ba pare def sama koro xàbbaro armal nii daal di jàng fatiha ak saar bi ma waree rukoo rek sama xel génn ci ne rukoo ma jàpp ne rukoo na ma pare ma daal di dem direct ci sujjóot bi nii xam nga bàyyi naa rukoo bi ma sujjóotee rek sama xel dem ci ne man de rukoo ma woon naka laay def damay sigg rek dem direct fële jug taxaw fii nag bëgg nañ ma jàngaat tuuti ci alquran li ma jàngoon bëgg nañ ma jàngaat ci tuuti par exemple bu dee jàngoon naa benn saar mën naa jàngaat saar bi daal di rukoo su ma rukoowee ko rukoo bii laa defuloon daal di siggi su ma siggee taxaw daal di continuer sujjóot àggale julli gi comme ni nga xam ne noonu la julli gi war a àggee daal di siggi toog daal di sujjóot daal di muy deuxième bi ma siggi jug taxaw ci sama deuxième pour jëli ci sama deuxième raka su ma paree indi sama troisième raka su ma paree indi sama quatrième raka su fekkente ni ñeent raka laa doon julli gi mat julli gi su matee nag da ngay jàpp ni dolli naa lan laa dolli parce que damaa ñëwoon sujjóot te fekk sujjóot jotul ma jug dem rukoo ji kon sujjóot boobu ma def noonu dañuy jàpp ni damaa dolli ku dolli nooy def damay julli ba julli gi jeex ma daal di sëlmal asalaamaaleykum daal di def ñaari sujjóot daal di taaya sëlmal asalaamaaleykum kon loolu moo nekkoon suñu vidéo tey di leen wax ngeen di partager tey aimé vidéo yi ja'alana Allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh